sama yaay dafa sonn si man billahi di ñaanal suñu waa kër billahi sama mag yu jigéen ñi suñu dëkkandoo yi maa leen di baalu ak une semaine a ngi nii Baye Fall yëpp si koñ bi la ñuy fanaan di déranger famille Thioune maa leen di sant maa leen di gërëm sama mag yi aw ma seen fay waa koñ bi waa ñaatale aw ma seen fay dama gis ñu daj si man wur na Alaaji Fallu amul non non du yoon man yëpp ma waa ñaatale ñii samay kosule ñii dañ ñuy teg lu métti parce que alxuraanu karim di ñaanal tamit sniper sama doomu baay la yàlla may ko ndam war na suñu faal di sant bu baax suñu père jaxate di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi di sant ko su mbay fay pek di sant xaadim di sant waa écurie bi di ñaanal boo yëpp yàlla may leen ndam di sant noiro borom bentali waa di gërëm bu baax Mor dégagé Mor awa cigiri dañ may jàppale si contact yi fajar dañ may yee war na alxuraan si bu Saalum jàmbaar la kooku moom bu ko yàlla fayee xolam billaay day bëriwaat grand combat léegi billaay di ñaanal boo yëpp yu am combat di santaat ñoom yankaaw di ñaanal yàlla faale fay biram promoteur yi ñëw seet si leen quoi parce que kenn daaxu leen bëre ñaatale Grand Dakar faali fay biram je parle et je répète dañoo war a am combat dañoo war a bëre suñu booy promoteur yi ñëw seet si leen di ñaanal écurie Doul Baka Sa écurie Grand Dakar yàlla dafa leen jàmm ñun ñu gën a déggoo ndax mbooloo mooy doole di santaat waa ñaatale ñu ama seen fay yaa may xool lii waaw kontaan naa parce que alxuraan ñu jox la adversaire mu delloo avance ñu jox la adversaire mu delloo avance nga jël ki nga xamante ne Yile moom jël lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Yile Ba yaa booy man lenn laa am ci lu may wax Yile Ba mii nii xala jàmbaar la de mais man Ada Fass mi daan sama simo laa bëgg Tikiri ku ko dóor dina ma abal yet xam ne dinaa ko fayul taxaw nga pour jël avance parce que Alaaji Fallu léegi dama promoteur yi seet si ma jël xaalis bi nii sama koso ngi nii da koy yóbbu jox ko xaalis bi parce que sëñ Fallu di sandaat ñaatali Grand Dakar bentali di woowaat ñëpp waaw di waxaat maa ngi jégalu waa si dëkkandoo yi bu baax a baax ay ñoom La Rose ñoom Iba Thioune maa leen di sant sama mag yi jigéen ñi Ayda Aysatu papa baaxa aw ma seen fay sama papa maa koy ñaanal bu baax a baax sama yaay yaa booy lam métti mais après seddaay bi laay bëre waat